Bassirou Diomaye Faye et le guide monsieur Ousmane Sonko. Monsieur Ousmane Sonko. Monsieur Ousmane Sonko. Yow la ñuy waxal. Nous avons. Voilà, il faut amener des solutions pour régler ce problème. Sinon, da ngeen di toog fii ba beneen étudiant dee ñu indaat fi ay télé ak ay kii alors que c'est trop tard. Donc loolu bëgguñu ko. mais communiqué bi génn la communiqué bi malheureusement communiqué bi c'est pour communiqué bi c'est pour divertir les gens. Communiqué bi c'est pour ñu jaxase ñu ak suñu parents yi ak population bi. C'est-à-dire lu ñuy xeex ak communiqué bi lu mu génne c'est deux choses différentes. ñun nëbbutuñu laxatuñu. Man Tamsir Malick Sall tudd maa ngi fag man maay vice-président fag lettres et je l'assume donc dañuy xeex jusqu'au bout lenn moo ñu mën a reculer loo mooy ñu ñëw ñu indi ay solutions des solutions constructives mais pas ces solutions yoo xamante ne stratégique kii di wax fii kii di wax fee ministre bi di wax fii directeur bi di wax fee c'est des choses yoo xam ne c'est irrespectueux. sama gars yi tey du mu nuyoo de asalaamaaleykum sama gars yi li tax mënuma nuyoo nag gars yi mooy réew mi. maanaam daal Sénégal daal Ousmane Sonko daal mooy seen nagu sarax quoi gars yi aimé leen vidéo bi ma commencé vidéo bi aimé leen ko balaa ma koy commencé gars yi yéen waa coalition ñamu mbaam yéen waa coalition Jomo Kenyatta jëlal say responsabilité du loolu ngeen def seen d'office maanaam Jomo Kenyatta jëlal say responsabilité à chaque fois ngeen ne ko jëlal say responsabilité parce que réew mi yow lañ fal waa léegi réew mi tàng na étudiant yaa ngay xeex ak takk der yi ngeen bëgg a taxaw di layaam yi fu nekk nag maa ngi fay déggee Ousmane Sonko na wax Ousmane Sonko bu waxoon ak ñoom léegi ñu dal Ousmane Sonko rek moo mën a wax ak ñoom ñu dégg Ousmane Sonko lan moo tax mu war a wax ak ñoom xanaa waxoo leen Jomo Kenyatta lañ fal xanaa waxoo leen Jomo Kenyatta moo war a jël ay responsabilité mais na jël ay responsabilité am si lii te li ngeen jàppee jël ay responsabilité nag loolu du jël responsabilité loolu jaay doole la gis nga étudiants yi dañuy xeex seen ay droit parce que li ñuy xeex ñoom ñoo ko moom nañ leen fay seen ay bourse bu dee nag dañuy xaar Ousmane Sonko pour mu régler leen seen situation bi pourtant Ousmane Sonko lii waxoon na ci bi yàgg lii nii ngeen di dund nii tey ak étudiants yi waxoon na ci bi yàgg bu dee da ngeen bëgg mu waxaat nag pour man jaru ko de parce que waxoon na ba pare. Il réclamait une bourse et c'est ça le plus grave c'est-à-dire balaa ñuy xool sax les effets nañ njëkk a xool lan mooy la cause au XXIe siècle que des étudiants puissent être confrontés à ce problème élémentaire de fay ñu suñu bourse ay forces de l'ordre armés jusqu'aux dents ils n'ont rien à faire à l'université parce que c'est pas des criminels qui sont à l'université. Les revendications des étudiants sont totalement légitimes et largement à portée du gouvernement. Le social qui est l'un des éléments perturbateurs. mu ngi nii Ousmane Sonko moom situation bi fu mu toll rek xam leen ne waxoon na ci voilà da ngeen a bëgg kay mu waxaat ci mu répété waat la même chose waxaat wax ji te xam naa ne bu doon waxaat tamit lii rek lay waxaat mooy fay leen bourse yi étudiants yi da ngeen leen a war a fay seen ay bourse moo gën layaam jeeg Ousmane Sonko na génn wax parce que xam ngeen ne étudiants yi bu Ousmane Sonko waxee ñoom situation bi mën na changer peut-être mais yéen lañ fal yéen a ko wax yéen a ne faluñu Sonko yéen lañ fal yéen a ko wax. yéen a war daal ne Sonko wala mooy loolu yéen daal yéen lañ fal da ngeen di gérer affaire bi jël leen seen i responsabilité te buñ leen di wax jël leen seen responsabilité waxuñu leen ngeen di autoriser takk der yi pour ñuy dugg biir campus waxuñu leen ngeen di jël takk der yi di leen digal pour ñuy dugg biir université amuñu droit dugg fa te yéen a ngi leen di jox autorisation ñu fay dugg di dal ci kaw étudiants yi ay gaañu di fa am étudiants yaa ngi yàq. takk der yaa ngi gaañ étudiant yaa ngi taal takk der yaa ngi gaañ léegi nag ngeen yaakaar ne loolu moom mooy solution bi non loolu du solution bi xam ngeen lan mooy solution bi mooy ngeen fay bourse jàmbur yi yéen a ne man ngeen a yor réew mi yéen a ne da ngeen di jël seeni responsabilité rocci ngeen ñu ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen tete ñoo leen tatagal ñoo leen tam-tamal ñoo leen def lépp la nga xamante ne nii rek mooy tax am réew ñu mën koo xool daal ne lii réew mu baax la ngeen dem ba jàpp ne yëg ngeen seen bopp egg ngeen benn niveau ngeen ne xaaral ñu daal di mbas gaa yi ñu daanu ñu continuer doxal comme man ngeen a yor réew mi nag da ngeen di continuer ngeen yor ko te ngeen bàyyi Ousmane Sonko la ko war moo nga ca moom li fi xew fii waxoon na ci yéen étudiants yi bu dee di ngeen di xaar Ousmane Sonko wax jàpp leen Ousmane Sonko waxal na leen bi yàgg Ousmane Sonko bu nekkoon fa mu war a nekk lii ngeen dund doo leen ko dund de
Ousmane Sonko bu nekkoon fa mu war a nekk incha allahu rabbi benn étudiant du xoosu benn étudiant du jooy benn étudiant du gaañu benn étudiant du taal pono ndax lan joxuñu ma sama bourse parce que étudiant yi ak Ousmane Sonko loolu histoire bu yàgg la. pour yéen ñi nga xam ne nag ñooy dugal seen bopp yi naan leen Sonko voilà moom ngeen doon xeexal démb tey yéen a ngi si jafe-jafe mu toog di leen seetaan ku leen ko waxati nee leen ko Ousmane Sonko waxal nañu bu yàgg voilà lii nekk di xew du Ousmane Sonko de Ousmane Sonko li nekk di xew moom ak yéene ci bokk yam munu ci dara voilà bu leen jàpp ne c'est le premier ministre rek mën na régler problème yi premier ministre ya doon régler problème yi ak premier ministre bi bokkul premier ministre bi dañ koo jox bopp ba pare daal di rocc làmmiñ bi lu dul symbole premier ministre amu ko ci gouvernement bi amu ci dara moom moo doon proposer ñi daan fal ci ay poste ministériel léegi nag dañ ko fa teg nii comme benn symbole rek képp kum proposé ñu fal ko bu gisee ci yow doxin wu ko neexul bu nee nañ la fa jële gaay dañuy bañ dañ naan duñ la fa jëlee et pourtant ñu ci bari moom moo leen proposé président bi bañ fal ko léegi bu gisee ne doxalin ba ñuy dox méngoowul ak moom la mu woote woon ak projet bi bu nee nañ leen fa jëlee gaay dañuy bañ kon jàpp leen ne même ministre bi nga xam ne moo yor wàllu njàng mi sax bu dee premier ministre dafa bëgg mu jige fa mu nekk jàpp leen ne premier ministre mënu ko faa jële mënu ci dara de yéen ak moom yéen a si bokk yam li ko naqari moo leen naqari li leen metti ba ngeen di kaas ak di taali pono moom moo ko naqari li leen naqari nii li metti seen xol bi moom metti xolam bi li ngeen di daj nii actuellement nii mu ngi koy gis te mënu ci dara bu doon wax kase mooy tax mu dindi ko peut-être yéen la mën a waxal ngeen bàyyi te yéen bu waxee yéen ngeen bàyyi mooy ñee duñ leen fay Ousmane Sonko bu nee leen bàyyi leen xeex bi ngeen bàyyi xeex bi mooy yéen da ngeen di perte duñ leen fay te Ousmane Sonko dafa bëgg ñu fay leen est-ce que xam nga ne bu leen Ousmane Sonko ne leen ngeen arrêté xeex bi ba ngeen arrêté ko mooy yéen doo leen laal dërëm te loolu avantage la ci ñële waa coalition ñamu mbaam bële ñële mooy ñi naan jëlal say responsabilité mais dañ leen a war a fay boo leen exiger Ousmane Sonko ba mu génn wax ak yéen encore une fois parce que waxoon na nee naa leen waxoon na boo leen bëggee mu waxaat ba ngeen bàyyi mooy doo leen laal dërëm gars yi duñ leen fay léegi nag indépendance moom kenn du ko ñaan kenn du ko yelwaan waaw ku nekk xam na ni ñuy jotee ci indépendance voilà man nag en tout cas foofu laa mën a yem pour l'instant foofu laa yemagum voilà di leen wax ne Ousmane Sonko lii xew mënu ci dara ku leen bëgg a diaboliser ak Ousmane Sonko bañ leen étudiants yi yéen laa waxal ku leen bëgg a jaxase ak Sonko bañ leen Ousmane Sonko waxal na leen kaasal na leen li leen naqari moo ko naqari li ngeen di dund mu ngi koy gis te mu ngi ci seen ginnaaw yéen la àndal de waaw boo leen ko yëgee yéen la àndal boo leen ko yëgul yéen la àndal jàpp leen ne li may wax sax Ousmane Sonko moom ko yóbbante yéen jàpp leen lool jàpp leen ne Ousmane Sonko li leen naqari moo ko naqari li ngeen di kaas loolu lay kaas te yéen la àndal mu ngi ci seen ginnaaw du wax nag peut-être mais jàpp leen ne mu ngi seen ginnaaw en tout cas bu leen kenn jaxaseeg Sonko voilà démocratie nag kenn du ko saraxu kenn du ko yelwaan voilà dafa am ay nguur yoo xam ne nguuru Afrique yi xamuñu waxtaan xamuñu lam-lam nii xamuñu nangam déedéet ñoom dafa am leneen fa beneen langage booy waxee ñoom voilà ñun nag en tout cas yàlla baax na quoi ñu ngi leen di ñaanal daal yàlla sàmm leen aar leen ba dara du leen jot ñi ci am ay gaañu ak yëpp ñu ngi bokk ak yéen naqar wi waaye ñun ñu ngi seen ginnaaw yéen étudiants yi ñun ñu ngi seen ginnaaw ñun peuple Sénégal ñu ngi seen ginnaaw. étudiants yi yolloowuñu sax bourse il ne mérite aucune bourse étudiant boo xam ne yow dañ la wàññil ndekki fukki dërëm ngay ndekke fukki dërëm. mais fukk ak juróom la. non 50 francs la. wàññiwaat nañ. non c'est 50 francs. non su ne ko fukk ak juróom la. non léegi 50 francs la. ok fukki dërëm ñu jëlee ko 100 francs andi ko fukki dërëm yéegoon na ba 100 francs man bi ma fay mujjee. c'était à 100 francs. waaw ndekki añ ak reer moo nekkoon 150 léegi Macky wàññi ko andi la añ 100 francs ndekki fukki dërëm maanaam añ reer ak ndekki 250 ndekki nga am ci mburu bu normal am ci dagg beurre dagg am ci meew bridel mooy meew gën a cher yi ñooñu la ñu ndëkkee suukar ndëkkeewuñu suukaru risaatol de suukar importé nga am sa ndox bu tàng toog ndëkk ba doyal gën na dem añ am lépp dessert sax léeg-léeg ñu may leen ko ci 250 la journée ngeen dugg université xeex ak Macky Sall dagg décoration fleurs yi université
c'était presque un hôtel boo xoolee seen kii yi fu ñu seen bâtiment nan la tudd sax waxuma amphi yi seen pavillon yi mais c'est des hôtels étudiants di tudd tëdd ci lal orthopédique ça n'a jamais eu lieu à l'université foo leen toog branché am wifi l'université a été rendue presque comme un hôtel 4 étoiles à Dakar ngeen xeeb loolu topp waxu Ousmane Sonko wen di jëf gis pavillons yi màgget yëpp Macky Sall dindi ko defaral leen des pavillons nouveaux ngeen topp nguur gi benn foo la ngeen taxaw di laajte bourse dëkk bi dafa metti ngeen yoru fa bourse amul nañu muñ ba déwén ba 2026 fekk ñu defaraat école parce que dañu nekk ci plan de redressement étudiants yi ci lañ bokk ma fàttali Ousmane Sonko dara boo demee ba décider fay bourse ci bourse yooyu coppet ci dara nga dugal ko ci plan de redressement bi man loolu laa gëm on ne peut pas être dans un pays on vous met dans des conditions les plus favorables ngeen dugg université taal chapiteaux yi taal amphithéâtre taal fac lettres taal fac droit taal département pharmacie taal fépp ba jël ay oto jàmbur taal ko taxaw di woy woo xam ne Ousmane Sonko moo ko tëgg andiren ngeen jàng woyu ba mokkal ko di ko woyal te ngeen toog di laajte ay bourse dëkk bi dafa nekk ci redressement kenn amul xaalis ngeen muñ. Je m'adresse singulièrement à cette jeunesse prise en étau, angoissée par un avenir sans horizon, minée par le chômage et la honte de ne pouvoir se réaliser et aider ses parents, engloutie dans les océans et le désert, à la recherche désespérée d'un hypothétique ailleurs meilleur. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps. Je m'adresse à la diaspora sénégalaise. Vous, dignes fils et filles du pays, partis si loin pour trouver les moyens de pallier aux dramatiques conséquences socio-économiques de la malgouvernance, de la corruption, de la compromission des intérêts nationaux. Vous avez été les premiers à comprendre le changement structurel que nous proposions aux Sénégalais. Ce combat est le vôtre car jamais nous n'avons été si près du but. Jamais nous nous sommes approchés si près de créer les conditions d'éviter à nos enfants de sillonner le monde à la recherche de ce qu'ils pouvaient bien trouver chez eux. D'où la panique de Macky Sall et de tout le système qu'il représente. Frères et sœurs de la diaspora, nous ne gagnerons pas ce combat et tous les paris à venir sans vous. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas gi de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqalikook néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaan ko yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub